asalaamaaleykum sëriñ bi laaj ndax turu góor sañ nañ koo jox jigéen ndax dagan na loolu de li ma jàpp mooy nit ki bu amee doom liñ ko sant te sopp ko ci moom mooy mu tànnal ko turu rafet turu nag yonente yi alayhimu salaam taamu nañ ko rawatina turu yi nga xam ne itam day wane ak njaam ci sun borom abdullahi ak abdurahmaan yu demee noonu loolu yonente bi wax na ko bañ nañ itam xeeti tur yi nga xam ne dafay am gaat nga ku ñaaw ndax dañoo gis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ca Xudaybiya bi Suhayl ibnu Amr ñëwee mu ne laqad sahula lakum min amrikum ginnaaw Suhayl la tudd rek mbir mi yomb na ndax tur wi loolu lay junj kon tur li muy junj dafa am solo ci kiñ koy tuddee sayidna Saïd ibnul Musayyab itam Saïd ibnul Musayyab wax nañ ne daana wax ne maamam dafa masoon a ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yonente bi laaj ko noo tudd mu ne ko xasna mooy njàqare yonente bi ne ko anta sahal mooy sahalu moo gën tuddal sahal yow sahal nga maanaam yomb lu yomb waaye nag mu bañ a soppi tur wax ne laa uxayiru isman sammaanihi abi maanaam bëgguma soppi sama tur ndax sama baay ma ko tudde woon ibnul Musayyab nag daana wax ne xusuuna boobu njàqare loolu ba léegi mi ngi ci sunu famille bi ngir li seen maam jooju soppi wutam tur wi moo tax kon tur wu rafet moom bu am gaat nga ko rafet loolu lañ sopp nga tudde ko sa doom am na nag tur yoo xam ne dafa xaraam nga tudde ko sa doom te mooy yi nga xam ne suñ boroom a ko jagoo mel ni arrahman ak almuhaymin ak alquddus ak alxakim ak alaziz ak yu deme noonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ku ñëw ci moom tudd xakim mu soppil ko turam am na ku tudd aziz itam mu soppil ko turam loo xam ni itam yàlla rek lañ ko war a màggale itam borom xam-xam yi fuqahaa yi dañuy rawatina malikiya dañuy aaye dañuy xaraamal sax nga di ko tudde sa doom lu mel ne malikul muluk buuru buur yi ak sultaanu salatin ak amiratul umara ak xaaliqul xalq ak xaakimul xukkaam ak yu deme noonu daal yonente bi sallallahu alayhi wa sallama ci xadis bi yaakaar naa imaamul Buxaari moo ko nettali wax na ca ne boo xoolee xëy na imaam Buxaari ak sarxu Fatxul Baari xëy na dinga ko ci fekk mi ngoog waaye xadis bi dafa wax ne axna al asmaai yowma alqiyaamati inda allahi rajulun tasamma malikal muluk maanaam tur bi nga xam ne moo gën a ñàkk solo ëllëg yowmal xiyaam fa sunu borom tabaaraka wa taala tur yi ci gën a ñàkk solo mooy tur woo xam ni borom dafa jëloon lenn ci mare suñu borom yi mel ne malikul amlaak noonu la xadis bi ñëwee aw kama qaala alayhi salaatu wasalaam mooy buuru buur yi nga tudde ko sa bopp waaw moo tax kon xeeti tur yooyu moom lañ xaraamal moom bu wér mooy tur woo xam ni suñu borom a ko jago wala mu melo woo xam ni suñu borom a ko jago am na yoo xam nag dañ koo sib rek nag mooy tur wu ñaaw lu mel ne xarb bi firi ab xeex wala guerre ak alxaasi bi firi ab mooykatu yàlla ak murratu ak yu deme noonu bi firi aw naqar wala lu naqari xeet tur yooyu dañ ko sib rek nga tudde ko sa doom tur wi nga xam ne itam day da ngay tagg sa bopp di sellal sa bopp di wax sa maanaam loo xam ne xëy na mën na bañ a nekk ci yow lu mel ne zakiyu diin muhyi diin ak yu deme noonu yooyu it ba tey sib nañ ko fuqahaa yi dañ koy sib ndax tegtal bi mooy xadis bi nga xam ne moom la Abu Dawud a nettali dañuy wax ne ki ñuy wax Zeynab bintu Jaxs nga xam ne yonente bi dafa soppi aw turam mook Juwayriya bintul Xaaris ñoom ci waa kër yonente bi sallallahu alayhi wa sallam soxna yi ci lañ bokkoon waaye yonente bi dafa soppi seen tur Zeynab bintu Abi Salamata moom it Barra la tuddoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom ñëpp gis nga dafa soppi seen tur bi muy soppi nag turu Barratu dafa wax ne laa tuzakku anfusakum allahu alamu bi ahlil birri minkum
bu kenn wax luy tagg boppam ak luy sellal boppam ak di wane daraje boppam ndax yàlla mu xam na kenn ku ne li nga ne kon xeet tur yi nga xam ne moom it day tur yu ñaaw wala muy am prima di prime mu bon wala gaat nga gu ñaaw yooyu des koy sib ak yi nga xam ne itam day tagg sa bopp ak di wane sa daraje bopp ak wane melo bu baax woo xam ne xëy na nekkul ci yow nekk noonu itam imaamu Malik daana sib daana bañ lool nit ki di tuddoo yenn tur yi ne ci alxuraan ay Yaasin ak Mahdi ak Jibril ak Xaamim ak Tooha ak Mikaayil yu demee noonu ba ci tur yi yenn buur yi nga xam ne itam duñ ñu baax dañuy sib ku ko dañuy bañ dañuy aaye ku ko tuddoo lu mel ne ay Firawna ak Qaaruun ak yu demee noonu mi nga kon yooyu daal mooy li ñuy wax ci tur léegi nag bu dee nag tur woo xam ne turu góor la ñu tudde ko jigéen loolu moom dafa am tur yoo xam ni góor da koy tudd jigéen di ko tudd waaw dafa am tur yoo xam ne góor jigéen dañ koy bokk mel ne Hind ibnu Hind masalan góor da koy tudd jigéen di ko tudd ndax gis nañ doomi soxna Xadija ji nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yar mooy Hind ibnu Hind radiyallahu anhu góor la woon di rabibu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam waaye gis nañ itam beneen Hind bintu Utba radiyallahu anha nekk lu mel ne Asmaa'u itam góor da koy tudd jigéen di ko tudd Asma ibnu Xaarija ak Asma bintu Umays masalan Bamba si Ahmad Bamba itam gis nañ dañ koy tudde góor di ko tudde jigéen loolu bari na lool loolu nag xëy na liñ ciy dégg rek mooy wërta àgg ci moom xaraam gis nañ itam fii sunu kilifa yi tegtal bi ma ci am rek mooy sunu kilifa yi gis nañ ñoom ay nit di ko def te duñ leen ko aaye moo tax wërta àgg ci lu xaraam rawatina bu bëri bu leen mel ne sëñ mag bi moom siiw na moom ba ca gànnaar sax da nga fay gis bamba yoo xam ne góor lañ ak bamba yoo xam ne jigéen lañ mi ngoog wallahu taala huwa al alim